léegi bu ko defee en général lan lay indi en général day indi benn OB bu muy créer benn faire validateur bu muy créer pour dellu siwaat ñu récupérer lii pour dellu siwaat ñu récupérer lii mun a continuer tendance haussière am comprenez bu continuer tendance haussière am day créer fi beneen BOS encore créer fi beneen OB wala du créer beneen OB mu continuer waaw marché bi moom mooy def lu ko donc si gàttal OB mooy cassure d'une structure dans une tendance soit haussière ou baissière lii tendance majeure c'est haussière tendance majeure c'est haussière maanaam bokkul ak beneen bi damay bañ ngeen jaawale ko beneen moo tax tey def ñu tuur beneen naa ñu koy def semaine bi ñu incha allah mooy sos change of caractère mooy changement de caractère moom laay bañ ngeen jaawale ko BOS moo tax ma def BOS bi ma def ko si ligne bi par exemple bu ñu nekkoon ci tendance haussière fii BOS la BOS fii OB la fii faire validateur marché bi day dellu si jël ko utile donc BOS mooy la mooy dernier plus haut bu marché bi kase mais nan la ko kase ak port BOS mais si lan si kaw benn tendance haussière bu fekkee ne haussière si kaw benn tendance baissière bu fekkee baissière c'est bon c'est bon Oui, c'est bon. ma delluwaat wala C'est bon, c'est bon. ma bamtuwaat ko tuuti ñoo ngi ci tendance haussière fii BOS la fii BOS parce que continuation de tendance donc fii OB lay créer am fi benn faire validateur mun na koo bañ a créer moo waral ngeen di ci marché bi di continuer di dem rek bañ a ñëw jël ci OB bi pourquoi parce que OB bi validul lu tax validul parce que amul prise de liquide lu tax amul prise de liquide parce que tout simplement marché bi dafa nekkoon ci benn tendance forte haussière bi nga xam ne avec beaucoup de volume parce que bu nekkee si genre yooyu le plus souvent tendance lay combler tendance loolu nag vous allez le savoir parce que vous serez de bon prix parce que tendance parfois marché bi moom lay combler tendance léegi marché bi nu muy doxee marché bi day doxee de liquidité en liquide boo leen ko comprendre de liquidité en liquidité en liquidité mu fi bàyyi ay liquidité marché bi da koy éclairer benn donc tendance la créer tendance lay créer waat vous avez compris donc jàppale ni BOS mooy structure bu ñu kase OB moo nekk dernière bougie haussière avant une tendance baissière ou bien dernière bougie baissière avant une tendance haussière faire valider gap moo nekk gap bu marché bi créé par entre deux bougies la première et la troisième bougie vous comprenez dinaa dellu si waat si lan mooy i faire valider gap mooy inversé faire valider gap inversé mooy faire valider gap inversé vous avez compris gap nag gap moom moo nekk turu marché
bi créé loolu lay gap tur bi ñu bàyyi ni gap mais gap bi nan lañ koy tuddee gap bi moo tudd gap d'ouverture mooy tur bi marché bu bari moom la ñuy wax gap d'ouverture le plus souvent marché da koy combler ba pare soog ñu dem continuer tendance loolu la ñuy wax F non doo wax faire par exemple sax bi gap d'ouverture la donc jarul da ngay def G O go gap d'ouverture gaa yi nag biñ koy utiliser nii de man maa créé concept bi gap d'ouverture concept bi créé moo ko mais mot bi lan lañ koy waxee contraction mot bi maa ko créé mooy GO gap d'ouverture bi le plus souvent am na ay traders fa la ñuy xaaree marché pour jël ko dem si kaw def naa ko plusieurs fois surtout ak gold bi temps yi moom gap d'ouverture yi da koy respecté bu baax mooy loolu donc jàpp leen ni que yii en général bu commencé bi di def da koy respecté le plus souvent day dellu si moom def ko pare soo koy def gis nga par exemple donc bàyyi ma woon leen si ginnaaw ma dellu si ginnaaw parce que bëri na buñ ko def jarut mais sori si gis nga am na benn bu nekk fii bu leen di woon gap d'ouverture am na benn bu nekk gis nga lii gap d'ouverture le plus souvent marché bi dafay récupérer nice dafay ñëw récupérer après continuer wàcc gis nga récupérer na ko wàcc waaye mais puis continuer wu wàcc bi carrément mais dafa continuer dafa def contre tendance am na yeneen gap d'ouverture comme fii fii gap d'ouverture la marché bi gis na dafa combler ba pare ak fii bougé bu vert bi wàcc ba fii waaye donc lii concept yi boo leen ko comprendre ay gap d'ouverture boo leen ko comprendre boo leen son ay om personne gap yëpp marché bi da koy respecté marché bi da koy respecté c'est pour juste vous dire concept yi bëri nañu trop concept yi bëri nañu c'est pour juste vous dire concept yi bëri nañu trop mais l'essentiel mooy nga am sa concept ci biir concept yi ngay utiliser muy bëri yëpp baax nañu mais il faut nga concentré wu ci benn liggéey si moom moo lay jox li nga bëgg te gis ngeen concept OB fair value gap prise de liquidité BOS concept boobu concept puissant trader yi rentable yi bëri dañ koy utiliser parce que si man rentabilité du ay concept moo la koy jox mais sa méthode sa processus moo la koy jox du méthode bi moo gën a baax du bii moo gën a baax du bii moo gën a efficace du bii moo gën a efficace non bi nga liggéey moo gën a efficace man dama leen di jox ay concept léegi parmi concept yu ma leen di jox man ay concept yu ma leen di jox concept yu valable lañ valide lañ bu baax la boo leen ko toppee da ngeen di rentable incha allah je peux vous le garantir da ngeen koy liggéey pour un temps ngeen def si li si war ngeen commencé gis résultat donc concept la koy liggéeywaat
liggéey wàll te je vous dis ñun dañuy suivre suñu dañuy suivre suñu dañuy suivre te suivi bi mooy nag mooy ñun tamit foog ñu am motivation élève parce que élève bi moo lay wan nga bëgg naa nan la lay wanee bëgg naa mooy ko analyser ñu def ci groupe de suivi ñu ñoo xool analyse am rectifier analyse am noonu lay évoluer gars yi menuisier bois bi xëyul xëy rek jox bois bi kii am apprenti am ne ko defaral lu baax déedéet da koo jàngal lu ñuy defaree baax ba pare jàngal ko lu ñuy daaji pont ba pare soo ko jox outil ne la ne ko am outil yee ngi baax bi daajal ma gis ndax li ma la jàngal léegi au fur et à mesure élève bi di daaj au fur et à mesure muy daaj ça ne vient pas d'une seule jour au fur et à mesure muy daaj si biir daaj boobu day dem ba mokkal bu ñuy defaree baax pare waaw frère dañu nekk di enregistrer live bi quoi moo tax bu mokkalee ni ñuy defaree waa buntu mu ci micro bi c'est comme ça qu'on apprend à traiter le grammar jaajëf c'est comme ça qu'on devient un grand traiteur ça ne se fait pas du jour au lendemain am na ñu nga xam ne seen processus dafa gaaw en 3 mois mun nañ doon trader yi rentable en 6 mois mun nañ doon trader yi rentable am naa benn élève bi nga xam deful sax 6 mois instant yi ren mooy 1 an ren lay am 1 an si crédit yàlla xam ni muy nekk xaalis parfois mu def ay mauvais trade mais du wax kenn lu muy laal pour vous dire concept yu baax laal concept yi nga xam ne war nañ ko travailler wóor na yàlla soo leen ñee kenn ngeen si génn carrément incha allah rabbi trader yi mag yi ngeen di gis yëpp fi ngeen nar a jaar foofu lañ jaaroon fa lañ jaaroon ça va commencer par des gains ça va se faire par des pertes mais ces pertes là dina dem ba benn instant daf lay dugal si moment de doute yooyu c'est là que tu dois être plus fort consistant plus patient continuer à répéter les efforts ça sera difficile mais dina ñëw wóor na yàlla dina ñëw te rien n'est bien comme ça du jour au lendemain ça se travaille lii métier la te métier dafa laajte liggéey dafa laaj effort dafa laaj patience gars yi trading bi bu leen kenn na xaalis bu bari moo si nekk mais bu leen nangu mu gaaw bu gaawee du baax parce que daf leen di indi précipitation yàkkamti mais boo leen gëmee ni dangeen koy def mais si kaw tey topp sa processus sa système de traite moo xam ne moom la mën a ko respecté dangeen def xëy rek moo xam liggéey ngeen doon def moo xam kii ngeen doon def leen nag leneen dangeen koy bàyyi pourquoi parce que li ngeen di am day couvrir loolu xanaa mu neex leen ngeen toog continuer liggéey mu neex leen ngeen toog continuer mais da ngeen egg benn moment bi nga xam da ngeen di ne lan moo tax man ma yéex a dugg si biir avant ngeen di egg foofu da ngeen koy wax day métti di ngeen perte xaalis di ngeen perte bu baax moo tax dafa baax trader bi buy trader mu am benn liggéey bu muy def si ginnaaw parce que boo dul liggéey te obligé maanaam doo trader chaque fois te au fur et à mesure ngay trader par exemple même bu fekkee ne 2 fois ngay def par semaine dafay permettre nga am li nga reconnaître si marché bi nga miin graphique parce que miin graphique dafa important nga miin graphique miin trading miin mouvement marché bi moo xam crypto ngay trader moo xam forex ngay trader danga see war a nekk foog ngeen nekk si
ñu nekk si ba mbiri wuyu leen bés bu leen wuyoo wër na yàlla da ngeen di fàttee difficulté ba ngeen ci enduré yëpp parce que xoolal da ngay multiplier par 1000 li nga doon perte da nga koy multiplier par 1000 en gain moo tax sur ce je vous laisse pour bi gudd na lool bari na et voilà maa ngi dégg ci temps bu ma leen jël ñu mën a def prochaine tour inchallah si vous avez quelque chose à y rajouter rek maa ngi leen di def jaajëf waaw le formateur macha allah vraiment donc tey moom mën nañu wax que ni nekkul sax cours kese ci wàllum trading bi voilà mais aussi tamit da nga laal développement personnel aussi donc laal aussi tamit parce que tamit c'est intéressant quand même donc suñu élèves yi nga xam ne donc ñu ngi muy Boubacar ak Dame donc vraiment donc gis nañ aussi que ni ñoom tamit vraiment ils sont assez motivés aussi voilà xam nañ aussi tamit bu baax a baax importance bi nga xam ne donc ñoom formation bi am na ko raison pour laquelle gisoo donc depuis ñu ngi jàpp même Dame gisoo ko donc dafa décider mu taat beneen téléphone donc pour suivre cours yi Boubacar aussi tamit malgré les contraintes de temps aussi ak liggéey bi donc mu fexe aussi tamit di assister live yi te donc lii moo tax aussi tamit boobu ba léegi aussi donc ñuy reporter de temps en temps live parce que dañu nekk ay kii yoo xam ne vraiment dafa am solo trop moo tax bëgguñu donc benn étudiant di ko taale raison pour laquelle sax maa ngi jéem a xool pour enregistrer ko comme ça après moo xam ñu jëm ko dugal ci YouTube bi voilà comme ça pour peut-être bu leen ko soxlawaatee ngeen mën ko réviser moom aussi ak par rapport ak njóobu AP bi nga xam ne aussi dafa am contrainte de temps moom tamit pour après moom tamit mu mën di ko topp en tout cas macha allah vraiment man moom maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax donc course bëgg naa ci yow mais aussi tamit sa étudiants yi tamit vraiment voilà bëgg naa ci ñoom daal xam naa pour bañ a guddal kàddu gi rek xam naa dama leen di jox voilà bu ko defee soo amee question donc ñu mën ko poser donc di leen jaajëfal aussi bu baax a baax coach vraiment macha allah ok merci. allo oui ñoo ngi lay dégg Boubacar ñoo ngi lay dégg à 100%. On te reçoit à 100%. ok. oui boobu man lii laa laaj li ñu wax sax bien bi ñu dugg si ndax application bi ndax neex na li ma nekk trading view bi mu si gën a neex kii man papa trading view damay bëgg a existe mais parfois pour nga tracer problème te man portable laa yor. waaw bu ragal naa la teg ci pot incha allah léegi xam nga ñuy def suba 20h di nga am temps. incha allah. waaw ma am naa temps kay heure bi temps bi amul problème man. d'accord dina baax donc dinaa la def si heure bu amee temps incha allah bu ma livré heure bi nga am temps man naa la xaar ma yow amul problème. d'accord trop actif macha allah sama gars compris Dame boo amee yenn kii rek incha allah man je suis là à votre disposition. macha allah. waaw si comprendre naa kon kii rek comme boo diggee trade view rek mooy yenn kii quoi schéma yi ngay tracé quoi yooyu noonu. waaw loolu du doon problème incha allah dinañ ci def benn kii bu ndaw incha allah léegi. man je vous donnerai rendez-vous demain. waaw yéen ñaari yi à 20h ngeen connecté wu. boobaa ci nekk ma réajusté la. Inch'Allah. Ok. Inch'Allah. Donc, c'est bon, hein? Ah, c'est bon, ok, on peut. Ok, merci. À demain, Inch'Allah. À demain. Ok, merci beaucoup. Ok, Donc, ok, merci. À demain.